di nuyu Cheikh Ahmed Al Badawi ak doomam ji mu àndal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal seenu fan wéral seeni cër ba yéene ji ngeen am ci seen maam ngeen mottali ko ni ngeen ko bëggee di ñaan seen kilifa Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi di leen ñaanit ngeen ñaanal lu suñu kilifa yii ki njiiteel Cheikh Moustapha Ndiaye mii sëñ Babacar Ndiaye Thiargan mii di kilifa kër sëñ Babacar kër gi suñu borom yàggal ko fi te may ko wér dugg gi ma dugg ci waxtaan wi nag ay nit ñoo ma ko sant dafa am ñoo bokkal ñu dëkk mayal ñu ne ma suñu sañoon lu mu néew néew nga tàbbal ay kàddu ci biir jataay bi du nuyu borom xam-xam yi fi teew yëpp di leen jox martaba moomee waykat ba waxan yaa dayfana law zurtana la wajatana nahnu duyuuf wa anta rabbul mansili sëriñ Xaadim jox na leen wàccu waay woowu ak yéen borom xam-xam yi fi teew yëpp te ngeen tënku ci biir rawdu Rayahin liñ ci dolli mooy sëriñ Tuubaa moo bind ci loxoom bu sell ba wax ne kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim uskiru nuska ba ko yàlla fegalee lam ragal lépp ñoddil ko lam bëgg lépp da ko booleeg ay soppe yoo xaay ni sëriñ bi nee na bihim uskiru nuska nos bi ma suñu borom dimbalee ba ma nos jamono ni kurus nee na ci sama soppe yooyu laa koy wanee kenn ki ñoom ci Cheikh Babacar Thiargan mii bokk ci yàlla na ko yàlla gërëm njaboot gi def lu am solo ndax Serigne Touba moo ñaan boromam ne ko wahab lana zurriyatan tudiimu al amal as-saaliha ya xadimu zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu ragal naa li sos jotaay bii jógee ci rawdu Rayahin ba tàbbi cee tub kër sëñ Babacar Ndiaye Thiargan dara génn ci tajtahidu kon jërë ngeen jëf muy lu am solo nag te lii mën naa am su dee dana amaat bu dee amaat suñuy setaat seeni set a koy fekkee ndax sëñ Touba tamit seexal na ñetti téeméeri seex ak nangam su fekkee at mu jot nu jël benn seex mën naa am fii ak ñaar téeméeri at ak nangam lii du ñëwaat kon occasion bii bi ñu ko amee nañu xam bu baax a baax li ñu am nag ki nu ko may la ñu war a xam mooy kan sëñ Touba takk laxasaayu de wax ak boroomam sababu gaybatiya an allaha arada an anala minhu jaaha yemu fa de dane wa an akunu shafian li xawmi wa an akunu xaadiman fi dawaami ba mu wootee ba nag ne yaa ahlal bahri yaa ahlal barri wujulil bahri shaqaa yi te kumpa gi ko duwalan ci géej gi nag résultat baa ngi nii demuk sëñ Touba ci géej gi jotaay bii ñu toog benn la ci réussite yow yi nga xam ne Serigne Touba am na ko ci demam gi ci géej gi ndax yéen a ko wax de l'islam du jooy enquête ba génn gàddaay ku soowu jant fépp mel ni làmbaay nag boobee nam melan nekkutoon lu ñaaw waaye foofu la jamono toll woon ndax la Seydina Omar ibnul Xattaab waxat ne xiyaarukum fil jaahiliyati biñ ñëwee ci islam xiyaarukum ñi nga xam ne ci démb ka ceddo ga ñoo fi mënan bi islam ñëwee ñu dugg ci biir islam ñoo man ci l'islam ji Cheikh Babacar moomu nag laxasaay woon bil xikma wal mawxisati alxasana noonu la doxalee ba andi ñaari axaway yi muy sëñ Baliou Diouf Lambaye ak Serigne Momar Mané Serigne Babacar Ndiaye Thiargan moo leen dugal ci diine noonu ngeen wax ne bi xusni niyatihil kaamila yéenam ju yaatu joojee Serigne Touba ku mu daloo toggaataay ci loxoom digle ci ab defar nga d'accord ne sama kaas yi dama koy delloo ke ñoon jëfandikoo na la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoon ca Israja sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ba digganteem ak borom xaaba xaw say ni aw àddina mu xalaat ne nan laay nuyoo yàlla ndax comme yàlla moo di assalaamu wa minka salaamu wa ilayka rajawna salaam nan laa koy nuyoo ci assalaamu aleykum mu dagale mbooleem nuyoo yi mbooleem yu sell yi mbooleem yu teey yëpp attahiyaatu lillah addaakiyaatu lillah attayibaatu assalawaatu lillah ne teg yàllaa ko fay nuyoo assalaamu aleyka ayyuhan nabiyu ummati jooju ko ñoroon nag pas-pas boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci digganteem ak borom lu mu ko wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin foofu rek la yëf yi nekk ibadillahi saalihin mooy gis naa ko waxtu wi ibadillahi as-saalihin mooy képp koo xaye bi nga xëyee tëj tahidu bi yaa ngi góorgóorlu ci li neex yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba tàbbi nga ca biir ñaan googee kon nag
yéen sama mbokki taalibe yii ma bokkal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargan nañu jaajuwaat nañu góorgóorluwaat nañu takkaat suñu digg xam ki ñu am mooy kan wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuuna sulusun min al awwalina la wax daan na wax xalilun min al axirina yàlla dimbali ko ci wa saabixuuna saabixuuna joojee njëkk a jiitu ya mu takk ndigam wuy ji noonee ma ameen pas-pas ba andil nu lislaam te lislaam nag Serigne Touba tënkal nu ko ci ay bayt yu néew wajal xulubana ala tawaadudin bila tanaasuin wala taqaasumin wala tabaaxudin wala tanaafurin lii taxan Cheikh Babacar Ndiaye Thiargan jóg nan ki jël suñu ittee takk suñu digg mottali loolee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxal li utammima makaarimal axlaas rek moo waral baax si gi loolu rek mooy suñu wàll na ngeen ñu balaax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu